julli ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey bal xaq ñépp yàlla nañu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi it ci xew-xew bi nga xam ne moom la ñu génn yàlla na ko yàlla delloosi te fekk nu ci ak wér ak ngërëmam tom bi ñu fàttalante mooy xew-xew boobu muy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama amee woon teraanga joo xam ne kenn mësu koo am te kenn du ko amaatit sallallahu alayhi wa sallam muy tukki boo xam ne ab jullit war na cay jàngat yetti yëf xam ne léeg-léeg jullit bi dëgg-dëgg su fekkee mi ngi dund diineem dëgg léeg-léeg yàlla yónnee ko natt boo xam ne yàlla gën a xam waaye ñi ay moroomi jaamam di mbokki jullitam danañ xam ba xam diineem jaral na ko waaw walla déet waaye des na ca jànge it ne yàlla tëlewul dara te lem denc mu ëpp fuuf lim na wanagoon waaye des na ca jànge it lu am solo muy jullit bi di jàngat lu bari ci liy xew ci jamono di ko teg ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tukki boobu laata muy am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jànkoonteeg ci nite ga coono yoo xam ne mën naa dem ba dal ku ne ci nun rawati nag ñe ko doon teg moom ku ni sañe moom du gaaw a amaat waaye saa bu ndikk nekk ci xat-xat xelam war na ca ne yar mu xam ne yonent bi ko gën fuuf gën ñéppam te teewut sonnoon na coono bu ëpp bi muy sonn te yàlla génne woon na ko ca ba mu bàyyee yàlla ak boppam ba jëkk ca tolluwaay yooya mooy am na ñoo xam ne dañu naan ñoom seen soxna bu fi bàyyi ko dutuñ takk soxna far ndax dutuñ bëgg kenn loolu nag du diine du jëfi jullit ndax kii nga xam ne moo tudd soxna Xadija doon ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dëkkal ci biir këram xool ko setantal ko moo ko jiitu sax ay at ci àdduna teggin ya Seydina Abbas jëfandikoo woon bañ ne ko yàgg yonent bi ku mag dane maa ko jëkk a ñëw de àdduna waaye moom a mag fuuf waaye soxna si it moo jëkk a ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay at ëpp na sax am tofa ak tofa ak tofa waaye li ko booleeg moom daf ko doon liggéeyal soxna si da doon liggéeyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu des na fa jànge ne liggéey jombut kenn ñu di la liggéeyloo it ca kala war a liggéeyloo jombut kenn booba doona gudd nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muhammad ibn abdillah la woon gis ci moom ak wóor ak doy ak fulla ak fayda lam doon jënd ak jaay ka ko doon liggéeyloo ci jaay ak jënd xamoon na ne kii kat waay la ndax soo ko nee ndax bagage bii nga indi mooy bi gën ci bagage yi danaan am na bu ko gën diwa ko yor ak séegul wala li ma ci dese de wax dëgg yàlla mënu ma la koo jaay ndax demeewut noona nit ñi dañ ko tànn ba mu des fa soo ko bëggee nag mën naa la ko jox ci tànn borom loo ko mës a dénkit bu la koy delloo na nga ko banke woon nan la koy banke du ko wecc ko delloo la limba rek déedéet waaye na nga ko joxoon nan la koy joxewaat kon tuddoon na Muhammad al Amin te fekk doonagul rasulullah soxna soosu nag am ak moom ab diir ci liggéey ba seetlu ko yàlla dogal seen diggante mu aar ko kem kattanam
ba ci jiitu mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee gis ndaw lu jógee fi suñu borom mooy sababu yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal muddassir ba mu ko waxee daf ko ne yow yàlla lu la teg dara lu jàmm lu gudd la waaye daal ku ko taxaw la ci ay diggante yu jafe yoo xam ne nag amagutoon ku ko taxaw amatu ko woon fekku fi way juróom bu jigéen mu mënal ko dara fekkul way juróom bu góor sax ba muy ñëw fekk ko fi far kenn kum dese woon muy Abu Talib mi bokk ak way juróom soxna Xadija daa nelaw kooka nelaw ci mel na at daanaka sorewul daal soxna si demee ci moom nii xëy xëy rek suñu borom jël ko amatut wéttal benn ñi muy dal ci jamono di naan duutuñu am soxna ñoom juñ naa ko léegi te fekk fa leen soxna si féete woon mën na koo waral ñu ne kenn doyatu leen doon sëkk njàqare waaye Abu Talib mi nga xam ne moom lañ ko ruse woon kenn ñi mu wutu jëm ci moom waxuma la ay wax waaye ay jëf moom itam yàlla jël ko dëkk ba xat ci moom lool mu ne na dem fu ñuy wax ak Taif su réewut ak Makka lool la fa xew di ko nettali ci ab jullit daw na yaram lool te duy teggin sax waaye coono boo xalaat rek ci doydal nit ci jëm moom teg nañ ko sallallahu alayhi wa sallam waaye ca ngor ga ak gëm nga yàlla ak bëgg ga nit bëggaale mbindeef suñu borom yépp dana yàlla jéggal leen dañoo xamagut ndax ñoom ñi duñ fi sax dañuy ami sët te am mën naa am woote bi àgg seen sët ñu gëm ko te boo leen fi jëlee fa lay yam sallallahu alayhi wa sallam kon fa mu amoon yaakaar ne ba fa demee ñoo ngi danañ ko làqit ñu ne ko du fi amee ndax li ngay wax xamuñu lu mu doon moo tax nit yàgg naa jaar aw yoon xamaguñ lu mu doon ndax dañoo ragal ñu bari dañoo ragal luy soppi la fi nekkoon ñu bari dañ ko ragal goo xam ne dañuy far téye sax la fi maam yi bàyyi woon ak la muy jubadi lépp donte la fi maam yi bàyyi woon la ci jub bari na lool moo tax ku gëm yàlla dëgg du faale ku koy tagg ak ku koy ŋàññ kuñ ŋàññi moom ne na ko barkeeloo ca loolu ñu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Taayif rek diggante boobu nga xam ne ñàkk na ñee amatut fu mu jëm ci saayir loolu ku mu daloon kenn ci ñun ku nekk dana xam ne ku ñëw fekkut booy juróom muy dund booy juróom mu jigéen nelaw ba mu amee at yu néew mu am baayam bu koy taxaw mu gën a ko sax ay doomam mu xëy xëy jóge fi te mënagul dara ku ci jaar da nga xam coono boobu rawati nag dëkk ba mu yaakaaroon ne bu demee ñoom ña fa nekk ñu ko mën a yiir lañ ñu ko mën a aar la bu ñu ko yiir aaruñ ko te bàyyi ko fa mu ne ci jàmmit man faa nekk ñu ne ko du fi amee fu mu jëm si waat fa mu jóge woon rek ndax ko xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon boo xamee yoon wa diggante bu metti boobu nag soxla woon na lool ku mu waxal ku ko delloosi ku dalal xelam ku ko wettili waaye amu ko ndax kuréel bu néew bi mu àndal ñoo bokk lu ñuy daj daanaka rek ci la ko sunu borom nag wooyee mu dem ba fa moom ci tënk bu ñu demee ci mbindi sëriñ bi danañ ca fekk yu bari yu fi jaar ak lu mu fa amee waaye la ci gën a ràññiku daal mooy ba mu àggee yàlla xamal na ko ne ko bu la waa suuf defee nii ñu la defit waa kaw a ngi nii ñoom dañ ne woon ngéej nga ñëw ci ñoom yàkkal de ko la bu fekkee it danga àndoon ak njàqare ak tiitaange ak jaaxle ba xamatoo foo jëm gis nga fii li fi nekk mu ëpp fuuf li na ci kaw suuf ñi fi nekk gën a bari
te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bëgg na laa laal wala nga xool ko képp sa bëti yërmande ji kon na sam xel dal moo tax tolluwaay boobu saa bu ab jullit doxee ab diir ñu ne ko guddi gi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon wuy ji wooteeb suñu borom te fekk mi ngi ci kaw suuf di dund na delloo xelam ci ne faaw yàlla di nattu ab jullit nattu gi ko yàlla nattu du doxut ne bu ko yàlla nattuwut du xam lim fas dëgg-dëgg waaye mbokki jullitam yi war nañoo mën a jël ci moom bindub lu nuyoo tàggoona ak lu metti metti rawati nag koo xam ne sa tànk fa nga ko teg yàlla la ko fa teg loo waaye it junj naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ca lu bari lu yàlla denc loo xam ne lim denc ëpp foofu lim wane gis na fa lu bari daana fa gis na fa dunduk adduna bi ba muy tukki rek ak fa nit ñi mujj ak li yàlla bind lépp fa muy mujj ci diir bu gàtt waaye buñ ko mënee tënk teraanga joo xam ne ay jëf la nit ku nekk war na koo xool diggante ak boromam ndax bokk yi kenn ku nekk bu xoolee dana gis lu mu tanee keneen kuy ñëw di ko sàkku ci moom ndimbal dana gis ci jëmmam lu nit ñi bëgg a doon ku nekk ne siiw doon ko loole nag bu mu ko yàq teraanga jooju na ko sàmm xam ne defalul yàlla lu ko jaar waaye coobare suñu mën a dox ci moom su dee ku sàkk ci moom ndimbal lu mu man kem kàttanam mu xam ne teraanga ju ko yàlla jox la mu war koo jàllale su fekkee am nag wér bu mu tax muy wax yenn ni wala mu di ko def ndax am na ñoo xam ne dañ ne siiw amu si wér ka duggoon ci ab fajukaay fekk fa ñaar ñuy jàmbat mu bew lool kii di binni naan ay waji su wéroon ba mën a lekk kii naan ay waji su amoon lu mu lekk ba wér kenn ku ne am na dox digganteem ak la mu bëgg kii daa bëgg a wér ba lekk ndax bëgg naa lekk waaye amutu wéram kii am na wéram waaye amut lu mu lekk ñaar ñooñu nag ñoo fi nekk ku yàlla teral musal ko ci yaar yëpp mu am lu mu lekk amug wér na xam ne am na teraanga ju yàlla séq ak moom buñ ko mënee wax sax loxo ak loxo ndax lu sut dañ koo jàll moo tax tukki boobu ab jullit war na koy jàngat ak i tolluwaayam bañ a naagu ci na yàlla da koo fàtte wala li ko yàlla sédd ci ay métit sédd ko kenn axakay jëkkoon na ko sédd koo xam ne moo ko gën ay bokkam woote boobu nag am na lu ci feeñaat ci pas-pas bu dëgër ak gëm ak topp gëm yàlla lañ koy def waaye topp ka nga war a topp bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ñëw dem ci pénc ma tàmbali ko leeral fa mu demoon biig ak lam fa gis ñu bari seen pas-pas da caa doxe yàqu dañ ne kii lu ne dana ko wax nag li muy wax ëpp na jóge fii ci guddi gi dem foo xam ne doxab weer lu mu néew ne dana ko mat weer su ko jàll ñëw waxtu wi ñooñu bu ñu fekkee woon diggante bi fafal naaw di daw ci guddi ëpp na loolu ëpp na doxu weer fafal naaw li muy dem ci benn nit jóge dëkk ak dëkk mu naaw mën naa ëpp doxu weer kon ñun loolu yomb naa wax ci ñun lool waaye Seydina Abu Bakar keroog bis bi muy am as-Siddiq garaat boobu dañ ko ne sa waaja waxati na yàlla ko yónni di wax yu kenn xamutoon ñu ne déetawaay mu ne dem na barab sàngam ci guddi gi weesu na ko gis na fa lii gis na fa laa ñëw mu ne moo ko wax ci làmmiñam ñu ne waaw mu ne wax na dëgg ñu baree bari ne da ngeen cee juboo da ngeen a gise mën nañoo gise comme li xew ci suñu jamono rek saa bu wax jibee kenn ku nekk firee ko ak na mu ko dégg boo wëttuwut boo sàggantut man jortu naa ne yaakaar naa ne gis naa ne pour man am ku ne ca tonet ca mbooloo ma ne man de dëkk bi ngay wax ne dem nga fa xam naa ko nag waaw mbedd ya nuñ mel
mu wax lépp daa tàmbalee lim mu ne ko wax nga dëgg mbedd sàngam moom moo di sàngam ñoo daje ci barab sàngam moom commerce sàngam moo fa nekk fee am na mpénc fee am na nangam fee am na nangam mu ne leen sax loolu bu ngeen ko weddee am na seen njëgg muy ñëw riir mi ma àndaloon am na ci gëléem goog mbir maa ko tiirloo mu daw ñëwee njëgg ma suñ ñëwee laaj leen ko njëgg ma dana fi agsi bis sàngam su fekkee taxawul mbooloo mi xaaj ñaari xaaj ñenn ñi ne Abu Bakar moom xam naa ko wóolu naa ko lu mu wax ca laa ànd man ñenn ñi moom doxee fa nangi faawoo far waaye tukkim boobu tax na aw nit mooy diine bu dëgër ba ca lañ doxe ànd ak moom fu mu teg seen tànk ñu teg fa seen tànk fu mu teg tànkam bu tedd ba ñu teg fa seen tànk ba mu fa jógee it ca la lislaam tàmbalee dunde kon du tukki yii ñu tukki nii rek kese am na lu mu ëndaale doonte ministre lim lépp ci benn jataay waaye daal ba mu fa jógee di wër ca la aw nit jógee Madina jooyo moom Yasrib yaa ahla Yasriba la tuddoon bu njëkk ñooy leen soriwut ba mu ñëwee ba wax leen la mu jële ci tukki ba ñooña bañ demee lañ yóbbaale loola yor pas-pas bu dëgër moo tax ba muy wëri fu mu dem gannaaw bu mu ñëwee Afrique ba noppi ñu fàttali ne Afrique yàlla tere na leen bu ñu xamee seen bopp bi yonent bi tolloo ci xat-xat yooyu sallallahu alayhi wa sallam ñuy jàpp gaa yi par benn di leen buggal ñenn ñi seen bakkan des ca dana leen dem leen Habasha mooy Éthiopie fi mu ne Éthiopie ci Afrique la bokk ñu ñëw la fa dëkk ni ñun doy naa sant yàlla kon nit ku ñuul yonent bi xalaatoon na ko ci sowe ay jullit waruñoo ñee kenn fi la aw nit jëkk ñëw gàddaay jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir làq si ak seen pas-pas waaye te suñu yaakaar mit nag ndax dalal nañ ko ba mu soob leen ñu dem sallallahu alayhi wa sallam ña ñëwoon Madina nag jógee Madina ba fa yonent ba ñibbee ba yonent bi gaaral ne am na ndigalul génn xamut fu muy jëm nag ca lañ ne ko ñëwal waaye ca la lislaam amee ab dëkk amab capital tàmbalee wasaaroo ci adduna bi ba dellusiwaat Afrique gii nga xam ne làqoon nañ ko bés te kat bokk yi bu ñu ko dee seet lislaam dëgg-dëgg joo xam ne kii jëflante ak yow bu jëflante ak yow danaan yàlla laa ci bàyyi xel ku ko xoolee feneen fu dul Afrique doo ko gis benn boroom xam-xam Cheikh Ahmed Tijani doon na wax ne yàlla bu ko diine Sénégal doyut waxeen la day yeete lim fi am dana jafe feneen kon boog tukki la boo xam ne njàngatoon kese la sëriñ bu doon boo xam ne ci lislaam tàmbalee dox ndax ñii dañ ne déet ñii ne waaw ñane woon waaw nag ba fi mu toll nii ñoom la ñuy waxtaane waaye ñene woon déet xam ca ay tur sax du yomb waxuma la seenu njaboot donte njaboot ga mën nañoo demaat ba duggaat ci biir diine ji ndax diine ji am na doole léegi gën a yaatu jullit bi saa bu ñu ne yonent bi waxoon na defoon na ne teg xool moom fu mu toll ci yonent bi fu ko yonent bi toll su boobaa jàmmay xew yàlla noonu yàlla defal dëgg topp te musoon seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum